am naa fi ay goro ñaan si naa fi jabar waaye tali bii ñu jaar bi ñuy ñëw fàttalikuwuma fu mu changé bopp ba léegi loolu rek te jàpp naa ni mooy benn tali bu am ci biir Joal kon loolu doy na ci mandarga ni su ma ñëwee wax loolu nag fii tey nekkatuñu ci opposition léegi ñun ñoo yor nguur gi kon ñëw ma pour critiquer kese waaye dama ñëw wax leen ni bu ngeen mottalee li ngeen war a mottali ba ñu doxal li ñu war a doxal waxuma tali bii de waaye ay talee ki tale fii ci biir Joal dina fi am yàgg naa ñëw Joal ñu wax ma lu jëm ci napp gi yàgg na yoo ñëw Joal ñu wax ñu lu jëm ci napp gi ma waxoon ak waa Joal ne leen bis bu ngeen ñu wóoloo li fi am dina fi jóge noonu lañ koy defee ndax bi ñu toogee rek dégg ngeen président Bassirou Diomaye weer lañu teg bi ñu toogee président Union européenne ñëw seet si ko bés boobu maa ngi woon pale ñoo ko fa tertu waaye bi mu ñëwee li ñu ko njëkk a wax mooy accord de pêche yii mënatuñu koo nangu Sénégal faw rek ñu xoolaat ko ndax suñuy nappkat dañoo am droit war a mën a jot ci jën bi balaa keneen di ci jot te nag ma wax leen lenn lépp lu ñu leen mës a dig bu soobee yàlla dinañ ko def ñii nga xam ne ñoo ne ci opposition bi buñ ñëwee dañ leen di essayer décourager ne leen gars yi ñoo fi diggewoon lii waaye defuñu ko juróom benn weer munoo ci rek ne lépp waaye teg nañ ci ay jéego yoo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko ci jub ci jubal ak ci jubbanti réew nag li jiitu ci defar réew mooy jubal ak jubbanti bu ñàkkee ci réew leneen loo def du sotti dafa mel ni bâtiment booy tabax rek bu fondation bi baaxul da ngay sonn rek waaye loo teg mu màpp fondation boobu mooy jubal ak jubbanti kon dañu ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ lenn rek buñ ko réglé woon ci réew mi mooy milliards yi homme politique yi di sàcc buñ ko réglé woon ba mu dellu ci askan bi rek def naa problème yu bëri dina réglé wu moo tax la ñu bëgg yéen waa Joal nañu mottali mbir mi buñ ko defee ci juróomi at yi di des wala ñeenti at ak genn wàll yéenay gisal seen bopp kenn du leen nettali rawatina ndaw ñi waaye nag dafa am lu ñuy fàtte daan ko wax campagne bu nekk tekkiwul ni tey ñoo yor nguur gi dañ koy fàtte mooy dem leen jëli carte yi ndax am na carte yu des ci bureau de ci lieu yi dem leen ngeen retirer carte yi parce que élection bi du élection confirmation sax ndax ñoom yàgg nañ leen duma nañ leen élection locale duma leen élection législative doggali leen élection présidentielle waaye élection bi solo bi mooy duma nañ leen ba toog seen kaw ñu ne wàcc ñun ñoo daan moo tax bis bu nañu takk seeni rajo dem ci télé bi wax li ñuy wax teg ko ci ñàkk teggin ak xaste ak saaga moo tax élection bi buñ ci jógee ñoom ñëpp dañoo war a dem di takk seeni bagage xam ne amatuñu place ci politique gu Sénégal te loolu li koy maye mooy ñu ne assemblée nationale bi 165 députés la gën saa gàtt 150 députés yi liste Pastef yóbbu na ko loolu bokk na ci li koy firndeel kon du ñu guddal ci wax ji dañoo war a continuer dem ba Fatick dew ga dellu Mbour dem defi meeting ba waaye kontaan nañ ci tertu bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje ci fan yoo xam ne du sori parce que am nañu yéene en tant que premier ministre gox gu ne ñu dem fa nemmeeku waa gox gi présenté leen li nga xam ne moom la ñu war a def ci gox bi parce que ñu ngi koy def ci échelle départementale ak échelle régionale baax na ñu def ko ci échelle locale tamit mooy échelle communale kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah